asalaamaaleykum mbokk yi Kajoor Bawol ak Waalo bi nga xam tekkaaral bi daanaka defoon na fa ñaari ay bis loolu jeex na démb parce que démb am nañu ay taw yu am solo fu mel ni Njaay ci côté nord bi ko di Ndar am nañu juróom benn fukki milimètres ak lu tegal Ndar tamit taw na ak Dagana ak gox-goxaan yu bëri ci côté Bawol bi ak Saalum bi fépp daanaka daal taw na taw yoo xam ne amoon na solo lool après maral bi nga xam amoon nañ ko béykat yi amoon na njàqare mais njàqare boobu jeex na ñu xool nag lu gën a fës tey ji ci xibaaru météo yi temps bi dina couvrir maanaam nañ am ay niir yu takku tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñuy xaar ay taw ëllëg loolu nag ànd nag tàngoor woo xam ne wàññeeku na bu baax wàññeeku na ci réew mi parce que ku naan taw wax wàññeeku ab tàngoor bi wàññeeku na bu baax ñu xool nataal niir yi muy demee ci Afrique sowu jant ay niir am nañ ko ci digg réew mi parce que guusaay bi dugg na bu baax ci réew mi niir yooyu nañ commencé ci penku bi dem ba ci côté sow bi mën faa joxe ay taw surtout ci ëllëg bi moo tax tey ji ci guddi jëm ci suba nu ñu xool ay taw yi ni ngi koy xaar tuuti ci bët saalumu réew mi diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Tambacounda Kédougou li ci des nag asamaan su niis lañu am niir yu takku par yenn saa mu waxe ay taw yu xaw a yem ci digg réew mi ak côté penku réew mi mais niis daal mooy gën a takku daanaka weer duñ ko gis ci guddi gi tàngaay bi nag wàññeeku na bu baax parce que tàngaay guddi gi boo leen xoolee ñaar fukki degré ak ñaar la am Ndakaaru fan yi Ndakaaru doon am ñaar fukki degré ak juróom benn mais ñaar fukki degré ak ñaar la ñu am tàngaay bi wàññeeku na bu baax loolu daf naa sama mbokk njóobee ni nga xam dañoo ragal tàngooru guddi bi loolu nañ ko rafetlu bu baax a baax côté Casamance tamit ñaar fukki degré ak ñett la ñuy am bu ñu demee ba ci penku bi ñaar fukki degré benn la ñu am Bakel foofu nga xam daan tàng xaw naa fex tuuti ci guddi gi ñaar fukki degré ñett ñu am ko Matam ci côté Tambacounda ak Kédougou ñaar fukki degré ñett ba ñaar fukki degré ñaar la ñuy am bu ñu demee ba ci bëccëg bi ñu xool taw yi nu muy tëddee tax rek ñu ngi xaar ay taw yi nañ am solo bu baax ci digg réew mi ci côté Casamance dèjà nañ am ay taw yoo xam nañ ànd ak dënnu taw yu Sédhiou Kolda Ziguinchor côté Kédougou tam nañ fa xaar ay taw digg réew mi yëpp daanaka ñu ngi xaar ay taw ëllëg ci ajuma gi Ndakaaru ba côté Podor Saint-Louis ba côté Matam fépp ñu ngi xaar ay taw ci bëccëg bi tàngaay yooyu nag na wàññeeku bu baax parce que fu mel ni Ndakaaru côté Mbour ak Fatick yëpp fanweer degré la ñu am parce que taw yi ñuy xaar suba moo tax tàngoor dina wàññeeku bu baax fanweer degré ñu am ko ci côté Podor ak Saint-Louis fanweer degré ak benn fanweer degré ñaar ñu am ko ci digg réew mi daanaka température du wóote bu baax xaw a tàngee tuuti mooy Matam moom fanweer degré juróom-ñett fanweer degré ñeent ñu am ko Bakel fanweer degré ñaar ñu am ko Kédougou ak Tambacounda ñu am fanweer degré ak ñett mbokk yi bu ñu ko tënkee ñi ngi xaar ay taw suba ci bëccëg bi jëm ci ngoon taw yoo xam daanaka na ubbale gox-goxaan yu bëri ci Sénégal loolu na ànd ak tàngoor boo xam ne wàññeeku parce que boo la xoolee fan yi tàngooru guddi bi ak bëccëg bi am na solo bu baax mais taw yooyu nañ yaakaar ni tàngaay bi na wàññeeku bu baax a baax donc mbokk yi loolu la ñu amoon leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam